اقرأ باسم ربك الذي خلق mbokki julli yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem xalifa généraux bu nekk ci réew mi daara mawridu sama li tahfiizil Qur'an waa kër Sëriñ Mahamadoun Sy Oura Bambuk nekk fii ci Touba village bu Touba Ndiarème quartier Jannatul Salaam ci njiital Sëriñ Fallou Sy Mahmoudan al mustahinun billah ñu salloo jàng ak jàngale def yitte bu baax a baax ci mboolem tu tànk yi fay ngir ñu jàng alquranu karim bi tedd ji mokkal ko waaye am yar gu am solo ñu def ci ñoom xam-xam bu mat a matale góorgóorlu nañ bu baax a baax ci mboolem tànk yi fay jàngee ba koo ci gis mu jox la melokaanu ku jàng alquran ku am xam-xam waaye ku yaru lool daara ji di daaray internat bi ñu ko dooree ak tey mu yàgg lool ci ren ji nag ci lañ tàmbali njàngum internat mi ginnaaw bëgg way juri sàkko ngir liggéey bu am solo bi nga xam daara ji mi ngi koy ci tout tànk yi le ñu ne képp koo xam ne nag bëgg nga sa doom ñu internet ko jàngal ko ubbi nañ seeni buntu inscription ba daal dinay door ñu tàmbali ko ci wéeru tamxarit bi ba weeri gàmm incha allah ndax internat bi dafa am ndomb mu muy jël daañu internet góor ak jigéen tout tànk bi fay jànge daañu góorgóorlu ci moom daañu ko jàngal ba mokkal ko mu tari ko beq ko bind kaamil njàngal ko xam-xamu diine jàngal ko xam-xamu tawhid fiqh tasawuf ba ci xam-xamu français mboolem xeetu xam-xam yi nga xam ne daañu ko jàng rek daañu ko jàngale ci internat bi le waaye tamit daañu leen tàggat ci wàllum xel bu nu génnee daañu mën a liggéey bépp xeeti liggéey boo xam ne bëgg nañu ko mbooleem way juru ndongo yi mbooleem kilifa diini yi mbooleem am di jàmm ak dëkkandoo yi képp koo xam ne bëgg nga sa doom am njàng mu mucc ayib ñandi ko ci daara internat bi daara mawridu sama li tahfiizil Qur'an ci njiital Sëriñ Fallou Sy Mahmoudan nekk fii ci village Touba Ndiarème quartier Jannatul Salaam mbooleem koo xam ne bëgg na doom inscrire ci daara ji mën nga woote ci numéro téléphone bii 77 265 33 95 77 265 33 95 wala 76 842 91 72 76 842 91 72 wala 76 394 40 67 76 394 40 67 ñuy jàngale alquranul karim di jàngale xam-xam ba ci xam-xamu français waaye yar xale yi yar gu am solo ba bu ñu génnee kuñ jëflante rek nga xam dañoo génn ci daara ju mag waaye daañu yee seenum xel yee leen ci àdduna ba bu ñu génnee ñu nawloo leen ñuy commencé nag jël xale bu toll ci juróom-ñaari at ba fukki at ak benn muy góor muy jigéen bu jégee fukki at ak benn kuy àggalim jàngam wala kuy jàng xam-xam rek moom la ñuy jël way juri mboolem ku ci bëgg sa doom am jàng mu am solo jàngal alquranul karim bi tëdd ji jàng xam-xam mboolem xeetu xam-xam yi xam-xamu français xam-xamu diine am yar gu am solo كلا لا تطعه واسجد واقترب